bismillahi may dagaan tey sant tey dellu di ñaan ci barke Cheikh Bamba mi ñaan muy walangaan ba poroxaan bismillahi may dagaan tey sant tey dellu di ñaan ci barke Cheikh Bamba mi ñaan muy walangaan ba poroxaan bam naa ko yaa rabbal wara bi jaahi sayyidal wara habli nafahan lil wara bila darar ca poroxaan nafahani yadum mooy njariñal baay ak i doom ak ndaya moo may gën ji doom ca soxna see fa poroxaan maam jaara moo nu jox njariñ ngir moo liggéey ba am njariñ moo am ngërëm te moo xarañ ba def këram ca poroxaan Cheikh Bamba sàkku feeñ ci moom ngir xam ni moom amul moroom yàlla ko def te mooy boroom moo def këram ga poroxaan maam jaara mooy boroomi mboot tey gën ji ndey judi njaboot moo jàpp ñépp boole boot roggante leen fa poroxaan maam jaara faat na dootu am mayam gu rëy gi dootu am doomam ju baax ji dootu am baax gaa ko yóbbu poroxaan yàlla ko may lu dootu ne mu feeñ ci ndey ju dootu ne lee tax mu yéem ku baax ku ne ba muy ziyaar si poroxaan ñuy ñaan sëtëm bi yàgg fii Cheikh Muntaqa mi tooge fii jàmbaar ji yal na yàgg fii ñu koy ziyaar ba poroxaan ñuy ñaan sëtëm bi yàgg fii Cheikh Muntaqa mi tooge fii jàmbaar ji yal na yàgg fii ñu koy ziyaar ba poroxaan amiin yéen ñépp ne leen amiin bi xayril aalamiin na gudd fan te wér amiin yéeneem jamaat ca poroxaan amiin yéen ñépp ne leen amiin bi xayril aalamiin na gudd fan te wér amiin yéeneem jamaat ca poroxaan salli ala xayri nabi ala alladi xayril anam wal ali wa sahbil kiram xéewali sax ca poroxaan minha salatu wassalam ala alladi xayril anam wal ali wa sahbil kiram xéewali sax ca poroxaan minha salatu wassalam ala alladi xayril anam wal ali wa sahbil kiram xéewal yi sax ci poroxaan barke borom Tuuba ñoo ngi ziyaaraat ñëpp di ñaanalaat ñëpp jàmm comme ni nu ko defee woon ci at mi jàll ci taalif bi nga xam ne sunu wayjur moo ko defoon ci soxna maam jaara Buso jaariyatullah bi itam noonu la ko defee waat ci moom ñu koy ñaanal di ñaan ñëpp ñaanalal nu ko sunu borom guddal aw fanam wéral ay cëram te itam màggal gi incha allah di ñaanal ñépp yàlla na nu dem ci jàmm dikk ci jàmm te lépp luñ fa ñaan yàlla na ko sunu borom nangu def ko hadiyatu rasulullah def ko hadiyati cheikhul xadim jàllale ko ci mbooleem réewi jullit yi yépp ak ci àdduna bi yépp yàlla na yàlla defal ñépp jàmm bi jaay cheikhul xadim